dama doon jënd ak benn homme marié mu promettre ma lu nekk fu ne ñu ànd fa lu ne ñu def ko sama famille sama yaay sama papa samay frère ñëpp a ko xam waa ji dig ma mariage ma xëy di jour au lendemain waa ji coupé les ponts ak man maanaam mu trahir ma bloqué ma fépp na mu taxawaatee man taxawul tax ma décidé venger wu contre yi ma def ma tas sëyam def nañ 4 ans de relation lu ne def nañ ko fu ne ànd nañ fa mais dund parfait amour bi may jënd at moom xamoon naa ni am na jabar parce que waxoon na ma ko mais dama xëy di jour au lendemain waa ji coupé les ponts ak man suma ko yee du ma jël suma ko message du ma jël bloqué ma fépp réseaux sociaux yi boobu bloqué am te xaw ma lan moo tax j'avais besoin de réponse en fait pour bëgg a xam lan moo tax mu xëy jour au lendemain waxatul ak man faaleetuma suma ko wee du ma jël man tamit pour ma venger wu ci li ma def ma fexe ba am ay réseaux sociaux jabaram bind ko bam jox ma numéro ma jël audio yi vidéo jabaram ak yoo xam ne man ak moom yoo si doon say jëkkëram si mbeeku ba set envoyé ko lépp ci audio yi jabaram bi dégg jëkkëram naan ma yow li ma yëg bu ma nekkee ak yow duma ko yëg sax bu ma nekkee ak sama jabar yaa ma ko gën a yaa ko gën a jone yaa ko gën a féroce léegi nag jabaram bi mu gisee audio yi vidéo yi mu woo ma téléphone bi ma woowee téléphone ma expliqué ko A ba Z léegi nag jabaram tas na parce que nee na jëkkëram dafa constaté woon que jëkkëram dafa distant xamul lan moo tax jëkkëram daaw nangu teleg si kër gi toogatul yéen a dul fanaana ma ne bala boobu yëpp man la nekkoloon léegi nag le fait que ma def la woon ba sëyam tas si te man ma xam ne jigéen bu bëgg jigéen jabaram jigéen bu bëgg sëy la am na ak ay moom ay doom ma yàq sëyam noonu presque def nañ 25 ans de mariage du jour au lendemain ma xëy yàq fiyam noonu loolu lay regretté es bi nag dama ragal kaar ma dal ma ndax li ma def def ba tas sëyu jàmbur es bi maa ngi ci néegu sëy te damay ragal man tamit sama jëkkër dem bëgg sante kaneel kooku def mooy même chose ma soxla woon conseil parce que sama bopp toj na te affaire bi mi may rongé